mënoo ci diine benn nga alku ànd ak way alku ni wala nga mucc bokk si buuri diine yi li leen ala ay tolluwaay la yoo xam ne boo ko tolloo boo amul ku la xettali mooy alkane de alkane ji jenn ji di si gën a rëy mooy wal bët bu bàyyi lislaam génn ci lislaam tuuti yàlla dina ko def ni ñaareel mooy bi ngay sikkar turu yàlla ci jinne yi xam ne boo jógee sikkar sekk rek sikkar bii ngay sikkar da nga leen nopp da nga leen sant te doo tabiñ sañ a ba da nga leen liggéey loolu da nga fekk ku ñu jàpp nga jàppale ko ñu bëgg nga àgg ca ñu di la jommal di la doxloo di la nax itam naan la àdduna di la wax ay kéemaan te àgguloo léeg-léeg itam nit ki di sikkar ba am tàmbali fatxu gën a jafe moo gën a metti moo gën a bari danger ndax nit ki bu si àggee day jàlloog secret yi ci adduna yëpp dootu am kumpa bu boobaa mën nga daal di geesu loolu martaba boobu ak xam-xam boobu ak gis-gis boobu bu ko defee suñu borom yi ma ne ko foofa day daal di mujj nekk ab dibat boo xam ne day def ak dund nit ñi topp ko te jegewul suñu xëy suñu borom ko dund ko xëy ñeneen nga xam ne nit ki duñ fat xol bi ñëw duri ba mu tolloo ci sukuraat bu tolloo ci sukuraat dama suñu borom bi soog a fat fu mu daal di xam boromam xam ne malaaka yi mën nañu mën leen a fëcc xam li mu toogoon boromam diggante boobu mu mën ko fee bal nga xam ne diggante boobu nekkatul ci àtte àdduna doo ci gis dara lu bokk si àdduna nag yu bëtam yi bokkatul jëm asamaan nga xam ne mal ko rek lay xool diggante boobu fat ko mu ñëw ñenn ñi seen fatu du ñëw lu mu yemal ko yaa boo xam ne kon bokk na ci lii nax jaam bi bu amul fatxu bu fekkee ne farlu nga ci jaamu yàlla ak si kër turu yàlla fatxu buy yéex bu dee jàppale moom nekkul ca yoon wala muy liggéeyal waa ju baax pour liggéeyal di ko liggéeyal mu teg ko ci yoon di ko ëpp di ko digal di ko tere amul kenn ku ko xam mu jàpp ne ñëwul ci dara daal ci yox nag parce que nag moom waxee woon ñii daañu dem ba ci sukuraat soog a jot fatxu ñii yow wax yaa lay jot fatxu nga gis koo xam ne kii dana nekk nitu kese koo xam ne kenn du ko gis benn dara ngi si moom mu am ay yiw yi ko yàlla dencal yow wax yaa loo xam ne mooy li bi nga xam ne bul xaw si la dana ko ñëwee ba su ma sañoon su sañoon mu may ko te xasanaa la yooyu wala mu kéddoo ko moom. gis nga dana am naata boo xam ne dana dem ba àgg si naata boobu bul xaw si wala mu jege ko te dara war na ko lu dul taalibe di woon te diw moom la jëmet sans borom nangam nangam. suñu borom nag yéen ma leen di muy wàcce ak leeram yi ak mayam yi muy wàcce yëpp ci jamono bi mu doon daf koy jaaral ci loxo ku bokk sa jamono ni ko am na mu ngi fii xam ne comme waa ji muy dund yi moo am njëriñ li mu mel ne jigéen bi moo nga di toog tey ñu yëkk dëgg léegi de ak xaatatul xuliyaa bu dee si jamono yonent ba bu dee si jamono bi mu doon yonent ubbi xaw si bara wala maa ngi aar ko ni nee na képp koo xam ne kii dafa jëm ci kosoom ci ñoom jamono bi mu màgg jamono te mu tudd xaw si ànd ak moom képp ndigalam te bu gisul borom di tëgg waa jamono danga ca bokk képp koo xam ne war na gannaaw ñu bokkal jamono loolu la wax wala yéeme ñu xañ ko li nga xamee ne képp koo xam ne dañ ci ngaa ko yonent mais di ko ne yonent ba mu jiitu ca la def ñu tàmpal ci yëfar nga ne ci yëfar kii xam nañ ko te def ñu ko yëfar nan nga xam ko bu xaw si du jamono dina lañ koy xam day jëkki ñeenti téeméeri at pour bu xaw si du feeñ bu xaw si bu doon yàlla di wax ne quoi suñu borom la ku jaam ne ko xam boo suñu borom santee feeñ ak woote ak wax na boobaa lay feeñ boobaa dina kañ ne ay def pour bu walatil am laaj fasaay ci lii bi doon ab laaj dafay fas yéene yëngal ne mboolem ko ñu mel ni إذا كانت ثبتت التجارة في سبيل الله من التجارة سبب يوم وقتنا كبر كلامي فالك يب نحن ورنا المكان أمر كم كمان رأى تما كيوم يلا في سبيل الله من التجارة أفهم الله كوني عنده أبي وادك فهو وجزه نحن من بلاد السلطان ولا جبل كوكب السلطان كيف كمسا جاكار لومان يكون يوم لومان
rëcc nga ko ci àdduna ba nga daanee muy seytaane ci boppam mu wóor muy borom tax mu doon ndax màggal ya sura ma suura nañ jeexal xam ne bés la yow mi ba dal fan jaal xam nga dañu ñu nga wax xam ne suñu borom topp na leen ni leen jëf leen lu leen sopp doon na leen topp dara nga xam ne seen karaja moom laa waxoon ne tànk nee ñu nit ki ci ñu gën a mën a naaw ñu mu gën a gaawee ñetti tànk ñu dox ci kaw suuf wala nit ñi nee na aw bindam ñu ngi leen ne jëf yu war a def te nee na si loolu masul suñu borom wan na ma ko te ak suñu masul secret la boo xam ne ku ko gis dañ lay laal jamono maanaam jamono dootu am ci yow maanaam la amoon ba suñu borom bindagul ak li ci diggante ba ba saa di taxaw ñëppay teewaloo fi yow loolu moo waral mu ne àll may maakaar xam daal xaal bi man kenn di gis mu def suñu borom xam na ne ci bopp bi demul loola suñu masul du nga gis moo tax boo ko gis suñu masul te kenn ci dootu mën a def lu neexul yàlla sa bët lu xoolal bi ngërëmal yàlla benn cër lu mën a jëf lenn lu ngërëmal yàlla boo xaatee gis ak suñu masul إلي قاعد استمر بالفرد الكتاب صدقة لي من كل أمر الكتاب ثم صرحنا مع القرآن صرحنا بكير وصل للحاج كتاب محتوى حديثا به منه وهو الحكمة يرد بسم الله صلى الله عليه وسلم القرآن يقل مقوم أكثر ما من أكبر لا يهتدي على البرايا كوني خاطر بإذن الله لأن دوم آدمي أمور بين سكتك سيرة يومني علي ما يفمان سنبت xaaral la dëkk yi yaay surtout ci yàlla maa ngi magasin bi nga xam ne moo ko def loolu tool bi nga xam ne mooy garabu mbindee fii nga xam ne marta ba boobu boo xam ne gars yi yàlla yi nga jëlee ci biir waan ko wala bu fa dikkee marta ba bara boo ko jógee marta ba watat ngay jógee nga koy jógee wala bu fa dikkee marta ba watat ci ay leeram boo koy jógee martaba imaam ngay koy jógee imaam bu ko ñëwee martaba imaam boo koy jógee martaba wakil nga koy jógee kenn ku fa jógee rek ndax nag lu mag a mag yu rëy loolu ndox nag lu kenn xamul fu mu toll ci barkeem nga koy jógee moom bi nga xam ne moo wax loolu lépp wala xanaa kon suñu laa laaj biir suñu am nañu nga xam ne mooy aji mag yi nga xam ne nekk si diwaan ba ko tax mu soppi ko tax mu jógee kër tax dara ci yàlla moom soppi ko awliyaa yi gën a bari bu ñu nekkee ci diwaan ba ñii seen jëmm dootu fi nekk ñii seen jëmm dina fi nekk waaye seen xel du fi nekk seen xol du fi nekk ñii bu ñu soxla nekk dootu ñu yëngu boo defoon seen jëmm da ngay daal di xam ne soppi ko dañu waaye boo xam ne ñi nga xam ne bu fa nekkul ni mu mel noonu lay nekk bi mel xam ne weesu na tamit ak ci maanaam seetlu boo xam ne seetlu bu ñu ko abadan ci ndox loo xam ne day toll ne ba mu tàmbalee ba ci bis bi mu toll ci minute bu nekk mu doon ko ba saa di taxaw. nga xam ne ñetti téeméeri jëmm ak juróom-benn ñoom la ruux amee di ko def tëdd gi maanaam ne ruux bi nekk ci jëmm mu boole ñetti téeméeri jëmm ak juróom-benn fukk ak juróom-benn yoo xam ne kenn ku ci nekk mën nga yor jamono bi te ñëpp di ay surga yoo xam ne ci liggéeyal ko la ñu nekk ñu def. nga xam ne asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar day mel ne ci moom teqal ma maanaam lamu tànn nga xam ne ko peese woon benn tarawam bu ñu ko peesee ak asamaan yi juróom-ñaar mu gën koo yi kooku mooy maqaama boobu. nga xam ne ci xët yi lu bët xët ak xët bi day jàkkaarloo ci duru yàlla yi loo xam ne dañuy téeméeri ci xët bu xët yi lu bët mu nekk kooku mooy maqaama boobu nga xam ne noonu lañ yéege jëm ci yàlla ci jamono bu nekk bu ba saa di taxaw. nga xam ne xëy ba mu nekk suñu borom la ko war déet ñetti yële yoo xam ne benn bu ci nekk buñ ko tegoon ci asamaan yi juróom-ñaar mu réel ko li nga xam ne wax dëgg lu aar bi nee na sopp gi ma sopp suñu borom ba mu soomoo ngal ma suñ ci soom ko tuuti teg ko ci asamaan yi juróom-ñaar benn lu asamaan yi gënu ma loolu ndax borom maqaama bi ñetti mbubb yoo xam ne mel mu ci nekk ci xëy na bu ne ñetti mbubb yoo xam ne mel mu ci nekk buñ ko tegoon ci kaw asamaan ci mu réel ko lay sos ñetti mbubb yooyu ci xëy na bu nekk. nga xam ne kon nag ku balaa wu ñuy wax kabir jëmm ju mag yàlla ne baati ak zahir mu nekk ci kaw suuf di dox niroog nit ñi amay nopp ak bët ak tànk bi lépp tax
doomu aadama yi bi ñu ko gisee ni nga xam ne noonu lañ daan wax maa ngi xaaral rasul yàqul fi la wax fi la wax yàqul tax mooy si fi la wax nga xam ne kiiraay bi gën a jege mooy kiiraay bi nga xam ne mooy nekk di doomu aadama ni nit ñi bi ñu la gisee ngay doomu aadama loolu ci ñu la teg leneen la ca biir xel mënu ko xiyaar muy koo xam ne kii nag suñu borom mënul ñala leen ci kiiraay yi ba kilifa yooyu nga bëgg leen wala nga gëm leen secret yooyu ci ñoom dafay wàllu ni jàngoro di wàlle waaye ci wàllu bi mu lay wàllu ci kaw cofeel waaye boo leen tege woon bay jël jot ñoom te sopp noonu ni tam doo am dara waaye ci tufee nga leen di sox boo leen sooy woon nañ leen wàll muy mbootum sëriñ bi taalibe bi koy xëcc ci taalibe bi mooy xolam waaye mboot moomu di koy joxe ci sëriñ bi mooy jëmmi doomu aadama ji mu amee jëmmi doomu aadama bi fekk soppuloo jëmmi doomu aadama ji ba nga xam ne bu amul woon bu la wóoroon ni amul dara ci yàlla du tee nga sopp ko ñu boobu nga cay jëriñoo waaye boo xam ne sirru bi mu am ci yàlla wala maqaam mi moo tax nga bëgg ko da nga xam ne jëmmi ji la bëgg moo la raw ndax bu ñu ci ñëwoon la dootoo bëgg kee kon kay mooy gën a bëgg loolu moom la di misaal Abubakar ak Umar ñu ne Umar yuhibbu nabiyya Muhammad wa Abubakar yuhibbu Muhammadan nabiyya maanaam Umar dafa bëgg yonent bi maanaam yonent bi la bëgg te yonent bi faat di Muhammad Abubakar moom Muhammad ci boppam la bu dee yonent bu yonent yëpp faat na Muhammad di yonent xam nga ne kooku moo gën a dëgëru bëgg ndax moom bu yonent loolu yonent ci idée mu bëgg ko mooy bëgg ci gën a mën a jëriñ taalibe bi ci sëriñ bi ndax sëriñ bi li ciy joxe secret bi mooy jëmmi saalib bi jëm ko li mu koy jox ci taalibe bi mooy xol te xol bi da nga koy xëccee mooy cofeel waxtu boo xam ne taalibe bi sopp ne jëmmi sëriñ bi cofeel boo xam ne kii ñu nangoon li xam ne lépp du tee mu sopp ko xolam mooy xëcc secret yooyu ci sëriñ bi ba mu doon ko ci kenn la ci yell ci moom doon na ci moom màkk ba doon na ci moom xam-xam ba doon na ci moom melale mën na koo doon ci moom ba te du ko xam lu dul yow ak yaa mën na koo doon ci moom te du ko xam lu dul ci sufura wala mën na koo doon te du ko xam boobu jiw ci biir bàmmeel loo xam ne bu fekkee te nag jëm ñu mooy bi moom c'est ci suufu secret sëriñ bi rek la nekk jërëjëf ñoom dana jafe dana liggéey ba sonn dana ñàkk ba xaay soog a jëriñoo te njëriñ la doo àgg fa nga xam ne kii bëgg lépp ba bëgg jëmm ji ba bëgg lépp luy askan ci sëriñ bi lan ko am na ko am ci àgg bu nekkoon kaay bi dafa war a farlu ci bëgg ak war gannaaw lépp luy njëriñ bu mu seet ne sëriñ bi bëgg na la wala bëgguma sëriñ bi xàmmee na la wala xàmmee ko yow sa bopp na nga xam ne sëriñ bi na nga ko bëgg na nga dégg diggam di ko xam di ko foo toll mais bëgg gi nga xam ne moom la daal di bëgg sëriñ bi am na ñaari mandarga mandarga bu njëkk bi mooy bu ko yàlla joxoon marta ba moom taalibe bi bu ko xamal ko ne ko sëriñ bi eggul ci waxtu la mu nekkoon diggante moom dara te soppi ko mandarga bu bëgg moom loolu bu fekkoon ni nekk na ci kaw fa gën a kawe sëriñ bi nekk ci suufe ci biiru teene du tee na ko bëggee wala la koy bëggee kon loolu ñafe na loolu ñaareelu mandarga bi mooy am tegginam ak màggal ko ba nga xam ne dana jombale lépp ci sëriñ bi dina ko jombale boppam jombale boobu nag mooy ki nga xam ne mooy xëcc fekk rek sëriñ bi ndax xam ngeen ne wàllu yi dalay doon bala koy kenn na doon da ngay di nuroo ci deret nuroo ci wuye gi nuroo aw bëkk yi bu ko defee la nekk si moom mën a def si yow bu fekkee ne féewoo ngeen ci yoon sa jikko ak sa bind day bañ secret ba du ko nangu kon doo ko mën a xëcc waaye nag bu fekkente ne cofeel bi mat na ak seetlu xol bi mën naa wëlbati yooyu yëpp ba mu mel na nga xam ne dana mën a toll ci sëriñ bi dana koo doon kan bi ba lay doon sëriñ bi dana dem ba nga xam ne li amagul daf koy xëy nga xam nit koo xam ne dana naa ni sàngara bu màggee tey xëy bu ko jubee sàngara si xëy ko day dégg baax yi nga xam ne kenn waxagu ko koy wax ci si juddoo ba mu mën koo dégg di gis loo xam ne nit amagul mu jàlloo moom wax suñu borom wala leex bi du samawaat wala jow tàng la wax ak xaatima suñu borom dafa bari ay lël maanaam ay armée dimbal dami dafay lu nekk
suñu borom am na ay lël ci biir ngelaw yi suñu borom am na ay lël yoo xam ne ay sànq lay leer am ay lël yoo xam ne ay yoo la am ay lël yoo xam ne ay weñ la am ay lël yoo xam ne ay garab la am ay lël yoo xam ne ay picc la am ay lël yoo xam ne ci nit yi leen bokk yooyu yëpp lu ci nekk suñu borom daf koy sant muy jëf jaam bi nga xam ne àgg na ci martaba boobu moo ma dem lël yooyu yëpp maanaam armée yooyu yëpp bu ci nekk daf koy rendre compte moom xutbul xaws armée yooyu yëpp bu ci nekk daf koy rendre compte li nga xam ne moom la jëfagum ak li ñu ko sant ak lam ci war a def mais cëri jaam ak seeti moom daf koy rendre compte bii cër ne ko def naa nangam bii cër ne ko def naa nangam bii cër ne ko def naa nangam ba xol bi naan ko am naa ay sàngam am naa ay sàngam am naa ay sàngam ba nga xam ne nit ki texee bi dina ak dugg ci këram yàpp yaramam ak deretam di jël bu ko ram bala koy ji bu fekkee ne sëñ bu mag sëñ bi dana ko raxu bala jëf su fekkee dafa teral ndax dañ ne almaru ma man ahabba man ahabba qawman fa huwa minhum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon Buxaari ak Muslim ñoom nag tey na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn sàmm mos a ñëw fa laaj kañ la saa di taxaw mu ne ko lan nga xaaroon saa ba di laaj kañ la taxaw mu ne ko ah man de xaaral ma ci julli bu bëri wala tool bu bëri wala sarax su bëri waaye nag sopp naa ci yàlla ak yonent bi mu ne ko ña nga sopp ngay àndal boole nit ñaar ñi nga sopp nga xam ne nee na ko ëllëg Seydina Anas bu ma nekk li nee na mosuma bépp mbét lu toll noonu wala waxee sa mu ne ndax man sopp naa yonent bi sopp naa Abu Bakar rek Umar te yaakaar naa kon su moom dara ma boole ñoom ëllëg kon cofeel du am solo la ndax mu ne sopp bi ma def sopp ko suñu borom man na ma nag yaakaar naa ne am naa yaakaar bi nga ci ne dana ma boole ñoom ëllëg maa ba doon ci jëfuma seen jëf toll sallallahu alayhi wa sallam nag yuhsharu al-mar'u ala diini xaliilihi yow xiyaam daañu dekkal nit ci diine xaritam kamu xaritoo mu ne kon nag fa yanzur ahadukum man yuxaalitu ku ci nekk ci yéen na seet kamuy xaritoo nit kamu soppalee ànd ak ëllëg nit buñ koy dekkal ëllëg day dekk yoraane melaw ak yéene kamu xaritoo mu ne kon ku ci nekk na seet kamuy xaritoo ndax ko xam ne kon nit ñi ko yàlla indi ci àdduna digal ko tere ko xamal ko li ko digal lam koy jëriñ xamal ko li mu ko tere lam koy indi ñu dem ba àdduna ak foo xam ne mu mel ne garab boo xam ne màgg na ba ci tóor bay meññ ak mu nekk mu meññ mais ñett mi di wàññi ko ba mu rek ba àgg ci daanaka lu dul mel ni wax solo nga xam ne yow ruuf ñëw daa ko rek ci des adduna foofu la toll adduna kon màggat na màggat boo xam ne dootu teelu gannaaw tam yëpp mandarga yi ñu xam ne ñi xamaloon nañ ñu ko ci màggat adduna ak ñu jotu ko gis nañ tegtal yooyu yëpp man ñi dañ daa gisaat loolu di wax ne adduna li ci des ëppul juróom-benn fukki at banaan adduna li ci des ëppul ñeent fukki at banaan adduna li ci des ëppul ñaar fukki at soo seetee léegi da nga def ba defe ne adduna li ci des li ci baax daanaka dara desu ci sax jeex na wala boobu bu léewatu bu loo xam ne képp ko am xel ba nga def it loolu sallallahu alayhi wa sallam hadis yi moom wane woon nit ñi mu dul jamono ñu itte woon ñu jaam ñi la woon yërëm xeetam yi ba nga xam ne lépp lu leen di lor xam na ko te wattuloo na leen ko te tiital na leen jox loolu lépp daa ko waxtaane daana waar xëy suba ba tàpp saa ci waare ñu ko daan wax rek bu saa saa di taxaw dee dana bari nekk def na sa bët si lii xew léegi xam ngeen ne dee gi bari na rayante bi xale bi réew mu nekk xale na ko jàmm amul yëngu suuf bi géej gi yàlla jàngoor yu bon yoo xam ne kenn mënu koo fàcc bari lool jaxasoo gi indi ko ñàkk kilifteef bi ñu waxoon ñu def noo gisee topp bànneex bi topp bakkan
xool nañ ne yaa ngi jàpp maa ngi dina ñëw ba lay saa di taxaw ñëwal ñu noo ngi si ma si nga jaar maa nga ci joxe woon yëpp gis nañ ko noo ngi si yooyu yëpp faral nañ koy wax ne nit ñi dañ koy séenoo jëmm ji dox wala tax bu ci àggee duñ ko xam waaye aw melo la xam nañ xam nañ ne ba lay saa di taxaw xaalis dana mu ci bari lool tàmbali na am na jamono yoo xam ne fii boo nee junni rek nga xaalis bu bari la léegi ay milliards la ñuy wax kenn nga ko wax nañu waxoon nañu ne foofu dana bari foo rek moo ëpp si jamono bi léegi ak rafetal lu ñaaw lu bon lu baaxal ko ba nga xam ne kenn ku nekk da koy damoo mu rafet ci bés ñu la sopp loolu nit ñi loo xam ne day alate boobu du ci xol nit ñi rawatina xale yi xam ne foo wax na ëpp jamono bi doomu aadama yi sa bëttalu dagg seeni nos toogu ci bànneex rek lépp lu doon aada lu baax ñu ma tëj ko indi yeneen aada lépp lu ñun ñi xamoon lu baax ñu bonal ko indi leneen lu bon baaxal ko indi yeneen aada yi ñu xamul woon yoo xam ne ci maam ñi xamuñ ko woon lu bàyyi la xamuñ ko woon yoo xam ne jamono ko indi te jëmewul nit ñi lu fu gottee ñu naan lépp woon ba ci ko lépp waxoon nañ ko dem ba nga xam ne képp ku am diine da ngay tumuraan ko ba dafa diine xay ba sa yow doo xay ba ba tuubaa ñu ko bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na diine dafa tàmbalee tumuraanke dañu tumuraanke ci lay mujj waaye way texe ñi ñooy tumuraanke ëllëg nga xam ne borom diine day tumuraanke ba ci biir këram sax dafay tumuraanke ndax njabootam sax du ñoo ànd ak moom duñu bokk moom bëgg duñu bokk moom duglu xew-xew yu diine maa ne yu diine maa ne yu bari yi tax bokk na ci màggal saa nañ ko lekk bis bu ne nag xew loo xam ne bu fi la xew mu ci dina bari lool li maa ne xew ci ñu jëme ci yeneen diine lislaam xale yi dugg ci buntu alkane rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu waxee woon na saa bi taxaw mukk ci kaw jëmm jiitu bi yàlla maanaam saa bay taxaw dana fekk doomu aadama yëpp seen ngëm du wóor ñun ñi kenn du leen ne bàyyi leen lislaam kenn mënu ko wax ñu bàyyi ko waaye dañuy dem ba jullit ñu mel ne duñuy jullit dootuñu yëpp dara loo xam ne ci xam nañ ne lii yëg-yëgu lislaam la nga xam ne nitu lislaam ak pour lislaam daañu jate nga farat ci ndax li mu jullit dootu am nga xam ne sa intérêt rek ngay seet ak ki nga miinanteel wala leneen nga ci seet loo xam ne waaye dam dootoo bàyyi dara ngir sa diine dootoo jàpp dara ngir sa diine dootu la jaral farat fenn wala yenn fenn wala nga ñàkk wala nga ñàkk sa alal sa diine dootu la ko jaral loolu ñëpp waxoon nañ ko ci ñëwoon bu ñu demee ba nga xam ne sentiment yi diine amatul dañuy daal dem ba yemale kon diine yëpp rek ne diine jooju baax na te boo ma ñëpp tamit daal islam yi gërëm koy yokk ba rek alquran ne képp ku dikkee yàlla jéem diine ju islam yàlla du ko nangu ñu rek jaar nañ ci yoon woo xam ne bii dañuy dem ba daanaka jullit ñi si mu nekk boo seetee rek réer naa yi l'islam tur bi rek lañ ci am tur bi rek lañ ci dese te tur bi ñoom dañoo jàpp ni ñoom moom l'islam rek di ko damoo waaye du ma tudd dara mais dinañu wilaaya mais dinañu chef mais dinañu siro mais dinañu lépp ngir ñoo ngir ñu fayam kenn mënalul kenn dara loolu ci lañu tàmbalee dindi ngëmu nit ñi ngi tàmbalee ci kenn mënalul kenn dara te doomu aadama wax nañ ba tey misaal yi du jeex nit mën a soppi mën a fexe ba def teneen meneen mbokkum nitam muy yonent xanaa def nit yonent moo gën a jafe nit def nit yóbbu nit àjjana te Muusa moo tax na def ci yonent ndax moo ko ñaan suñu borom mu may ko kenn mënu la jeexal misaal yi nga xam ne mooy misaal ne doomu aadama maanaam la moroomam lu nekk daanaka yàlla indiwul dara ci àdduna loo xam ne nit dana ko jëriñoo te jaarul ci loxoy nit ñi da koy jur ñi da koy nampal ñi da koy sang bu ko jógee ñi da koy sànni ñi da koy jullee lépp lu am secret bu mu am ci nit la ko jëlee boo amee gën a mën yàlla ci nit la ko jëlee boo xam ne ci nit la ko jëlee bi da koy jàngal ni da koy waar ni da koy yee ñu bul wala nit neewu doo xam yàlla doo xam yonent bi doo xam alxuraan lépp dina ko xamal nit kon ku ne nit mën a du moroom dara c'est que rien ëpp na li neewoon nañu daañu woon gannaaw digle lan bi ma wax na war nax yu anil munkar kenn dootu digle lu baax tere lu bon jeex na kenn yilikatul kenn mënatul a digle benn déglu la kenn dootul digle sax ndax bu xale boo wax ñu ne kii tangam passé na dañoo dépassé dañoo dox ñu nga ma xaj lu ndaw naa mot naa uti lay seytaane loo xam ne laaj seytaane toog nga lay toog ba nga xam ne te mënatu na tuddoo ci kenn bokk na ci màngal day saa di soppi xeet doomu aadama yi ko jëbal muy sàngara muy dorog
am na ñu doomu aadama yi ñaari borom te ñu xamul yoroon yi fexe nañ ba juróom-benn doon juróom-ñaar indi nañ ko fexe xam ko léegi dem naa bari ba nga xam ne taxaw nañ ci jéem ko ci waaye dara dañ ci mën ay tonne at yi kilo mooy feeñ waxtu bu def doomu aadama bi ko bari waxoon nañ ko kon jëf de bu ñu jëf leen bokk na ci maanaam tey taxaw al ngir bànneex ak ngir dajale nag am naa nangam milliard ak dox di puukaree oto bu rafet kër bu rafet def nii mel ni yu yëpp ci maanaam day saa su taxaw kër yi ba day alake newoon nañu daan jël si alquran ci benn doomu aadama yi daanaka boo seetee daara yi gën a bari far na daara joo xam ne itam lu ñu jàngale ngir yàlla kese te dara la ko ca doomu aadama yi am nañ bari ñoo xam ne suñu sañoon daara bi dootu amati ndax fépp doomu aadama yaa ngi jàng alquran sëbëb lislaam du fi jóg waaye bu ñu bàyyee alquran de musiba dal nit ñi na daal jaar nañ ci yoonu kenn dootu mokkal alquran kenn dootu fa toog ba mokkal gi fekk la ko te boobaa waaw ñu ñuy nekk jël see alquran li ñuy jël see kersa ci jigéen ñi ak ci xale yi kersa ko luñ dootu ko amati naan itam dootu amati ragal yàlla itam day jeex yooyu ñëpp nga xam ne ci mujj jamono la bokkoon ñu xamle ko boobaa ngi def ci junni at yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn benn bis jant bi di lang bari di bëgg a xoog mu ne li des ci àdduna buñ ko seetee ak ba àdduna tàmbalee mu ngi mel ne bis bi liñ ci def ak ba jant fenkeek léegi dem ba ne mabaas yi wax yaa mu saa di xaakasa soloog yónni biñ ma yónni ak ba saa di taxaw nii la dem saa di taxaw doomu aadama yi borom xam-xam yëpp ak xeetu xam-xam bu ñu mën a amee séenu nañ ko bu jege ku ci ñi si nekk nag ak met dañu nekk la nga xam ne mooy seen domaine foofu lañ ko séenoo waaye xam nañ ne rek luy bett la di ko sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ne da nga gis ñu tàllal bis di ko mettre du àgg saa taxaw kon luy bett nit ñi lay doon laata ci bu illa baxtatan kon képp kuy nekk si dara loo xam ne bu guloo saa taxaw fekk la ca wala gaaw a ci ci loolu seytaane yëpp nag ñoo bokk ndey bàyyi ñoo bokk xol ñoo bokk bëgg dara taxu leen a jóg lu dul dugal nit ñi safara fekk ñu naan ak kufru millatul waahida mboolem xeeti yëpp yi ñoo bokk benn noon muy lislaam benn noon dong la yi xeeti yëpp li ñuy bari li ñuy wute ñoo bokk benn noon moo di lislaam te taxaw nañu yoon na ci farko rek taxaw nañu ci yoon ñoo bokk ndey bokk bàyyi ñoom ñooñu alam tara anna kulla shay'in alim kayfa dina ta'uzuhum azat fa tajari fi wala li ngeen gisee ne matt ma ñu jëlee ca Tambacounda te am ko léegi ñu jëlee ca Kayar wala ten digéen wala Caaroy dama ñu jëlee ca Ñaani ceeb ba ñu jëlee ca Siyaan wala Tamba lépp yàlla daf leen gajale ci benn añ noonu la seytaan yi demee nit ñu sore waxtu buñ fekkee moom la ñuy daj daje boobu ñuy daje déggoo gi ñu déggoo ko raw bari gi ñuy bari fexee ko raw seetaan yi ngi lay fexeel ba ci fexeel la ci li nga jàpp ne lu baax rawatina nag la nga xam seen ne lu bon la te mënuloo koo bàyyi ndax melo yi nekk ci sa xol te dindiwoo ko ba mu set añaan rëy bëgg àdduna bëgg daraja tayeel yàkkamti bañ doon aadama boo xam ne bañuloo ko ngir dara loo xam ne li sharia ko santaane yu yëpp daje ci nit ki seetaan dañ koo bind ngir ay muy jëmmee ay di mbindeef ay di fexe ay di wut ay xam na mu koy defee te du noppul mukk te loo ko inna seetaan la taqilu bugguñu dara ci yiw te ñu ko ñii xeetu lislaam sañ ñu ko bañ ndax yonent bi sallallahu waxoon na ko gisoon na ne luy sotti la ndax suñu borom dafa giñoon na dana feesal safara waaye la koy feesal bu ñu jamono lay gën a bàyyee te moom faral naa koy nett li toll nañ si jamono joo xam ne daanaka bu junni nit deewee bu ca juróom texee bari na ñu ngi itam ba toll si jamono joo xam ne fukki junni nit bu deewee bu ca kenn texee bari na dem ba si jamono joo xam ne téeméeri junni nit buñ dee bu ca kenn texee bari na moo xam ne million nit wala fukki million yi nit bu ñu deewee bu ca amee kenn kuy ci kenn lay doon yàlla li mu waxoon démb ba tey moom la wax li fi nekkoon jógu fi adduna bi war bëtiku ñu nax doomu aadama yi ñu dem ba topp réer ci biir réer ak xool adduna kese geesootuñu àllaaxira seetuñu nit dee jege nga xam ne mën day dund léegi dee léegi
ak yu gaaw yi ak fan ci bon gépp gisuñu ko waaye moom la woon def yàlla ba comme daan fekkee fenke di sooyee comme daan sooyee la borom moo bon ba tey la baaxoon a baax safaraa ngi fi ba léegi ñu di ko xam ko àjjanaa ngi fi ba léegi ñu di ko suuxal te ñoom nag bi mu sàkkee bi nag jaam bu nekk fam la jaarale dana nag tuut nit ku baax ci nag tuut ëpp ñu koy def ndax ki nga bëggoon ca azal bëgg koo dimbali bëgg foo texeel te sababul ci jaamu yàlla mu teg ko lu ko naqari ci àdduna wala mu suufeel ko wala mu def nit ñi yàq ko wala ñu xeex ko bu ëllëgee ñu fayal ko yëkkati ko ca kaw ñu di téen di ko xool muy nit ku jongama ku rafet ku am daraja ak kàttan mel ni gën la Seydina Useyru dafa ma tawat ñu borom tabaraka wa taala bi nga xam ne buxtu nasar jàpp na ko waaye buxtu nasar nag ñu ko doon a soor tëj ko ci kaso def ko yu bon yu naqari yu salte mu jàmbat ko suñu borom ne ko waaw dama ne bu fekkoonte ne géej gi nee na la man de damaa xat fi ma ne xajatuma fi damaa war a baawaan jox ma lu yaatu ci suuf si la man kat dama xat ndax géej gi ñetti kaar la may benn kaar dama bëgg nga yokk ma waaw comme loolu leen di wax dama ne ko kon dama ne ko loolu kat ndogal ko lii na ba noppi loolu moom ma ko ndax dara xajatu mu ne ko foofu nasar moom it noonu la demee li ko fi ko yàlla jaarale lay jaar dafa war a texee di dafa war a tooñ gaañu baax ñi dama leen ko nattoo li leen tooñ seen liw la tax bu ëllëgee si gën day yokk seen i maqaama ak seenu xéewal ak seenu texe ñi nga xam ne nag ñoom ñooy mooy tooñkat yi nga xam ne ñoo koy def dama xiir leen di dama leen di fecc leen safara ëllëg kon benn jaam toxul neen képp koo gis muy def dañ koo tàggat ca la muy def ba sañu koo bañ ngëf suñu borom nit tàggat asamaan ak suuf jant bi ak weer bi moo tàggat jëmm ji nekk ca la ngay def kon nag defe naa ne bu fekkee ne damaa dafay mujj ba nga xam ne dañoo nekkoon di ay xob yi kese yu amul dëkk ñu dem ba nekk di ay dégg kese yu amul wenn xob ba leen téye ñu jam la loolu doy waat la ñu nekkoon nit ñi nga xam ne benn jàngoro léegi ñu ci amee jàngoro yi bon yoo xam ne boo leen déggee ñu wàll la ay jàngoro yi kese yoo xam ne neexuñoo faj la ñu mu di doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na adduna dara des ki lu fitna ak balaa rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko nee woon na daan da baa gis jamono joo xam ne ki téye sa diine mun na nekk téye xalu safara waaye nag ñooñee daañu fekkee jamono boobu képp koo ci xam ne góorgóorlu nga jëf ak toyam juróom fukki ci yéen seenu fay mooy jëfi fayu kenn ca ñooñe nga xam ne dem nañ ba jamono bi ku jàpp ci sa diine yaa ngi mel ne ku jàpp ci xolu safara sat fay juróom fukki ci fay saaba yooyu la loolu yaakaar naa ne gën a góorgóorlu nu mu gën a mettee rek ci la gën a góorgóorlu gën a ndax gannaaw boo xamee ne ñooñu nga xam ne kenn mu leen a jot ci jëf suñu borom nag nattoo jaam ñu def ko ci jamono boo xam ne jëf jafe na ñiy yàq bari nga xam ne kenn ay gas téeméer di suul waaye ñu digle ci ne boo góorgóorloo ba mel na nga war a mel juróom fukki sa benn yoon juróom fukki yoon ci ñooñu ña daje war ak yonent ba lay mel dana ko jaar dina la sañuy bàyyi woon nag ci numaay bàyyi woon nag baax yi du laaj foofu ay diihim gaa ñi nga xam ne jaayoon te nag ñoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loxo yàlla ngi seen kaw loxo maanaam yàlla leen di defal rek di leen jëriñ di leen yokk waaye ñoom mënuñoo jëriñ yàlla daal waaye seen yéene la leen yàlla di fay naka noonu ku fi yàlla yebal itam képp ku jaayoon te moom bokk nga ca gaa ñooñu dañoo amee ay laaj ne fu ne waxtu bi war na fii na am tuuti woon tuuti sa te dina lii rek laaj yi aussi ñu wax ay nit wala ñi bind ñu di ko wax ñu leen ko jox ñu koy yëngal ñu xam ne dañoo yàq wala mooy gën a xale lu wala mu ne waaw ziyaara te ñaar la seen ba ak yëpp yaram mu ne day laaj ndax dafa gis ci mbirum sëriñ bi lu bari mu tubaatu xitma mooy dafay laaj nag loolu maanaam ko ci sëriñ bi jublu maanaam xitma daal ndax muy laaj ci def mooy ak muraat bi
kenn ku ne yoon ba ngay jaarale ay taalibeem lay laaj waaw lay laaj man loolu lay laaj daal ñaari laaj yooyu lañ ko njëkk di laaj al xidma moom daanaka mu bettane ci àddina mu lislaam lépp xidma la benn yi day liggéeyal yàlla wala muy liggéeyal yonent bi wala muy liggéeyal waaye yàlla sëñ Tuubaa day liggéeyal yàlla liggéeyal yonent bi liggéey bi muy liggéeyal yàlla ak yonent bi xeeti liggéey yu dul jeex la waaye bi si gën a kawe mooy nee na tagg bi mu tagg yonent bi ndax nee na tawaytu tariqal qawmi waxtam tidaahi wala yataqadal xaajaati bi rawdi wal basti yoon bi nga xam ne ñii daañu ko dox ci ñeent fukki at ñii ci fanweeri at ñii ci fukki at ak juróom ba si ñu si gën a néewle juróomi at nee na taxañ bu may tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam damay taxañ yoon woowule kon tagg yi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la demee ba suñu borom tabaaraka wa taala ni ko sa bind woo bind moo ma gënal lu dul alquran ak hadis kon moom xidmaam ci la demee ba ne maa ngi demee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñaari way dëkkaale yooyu muy Abubakar ak Umar ndax sëñ Tuubaa ci turi zahir yi nga xam ne tudde nañ ko gaa yi yàlla yi li nga ci ak martaba yi weer na ñu ci mën lañ ci gën a tudd woo xam ne amul kenn ku mu ko bokkaal amul kenn ku ko mas a woote muy Xaadimu Rasuul kon nag xidma moom daanaka nit mën na cee fanaan du jeex bari na moom lu ci nekk waaye gannaaw laaj bi day bari nu yem foofu mu ne li ci tegu mu ne Seexul Murabbi boo seetee kii téere bi sëñ bi bind da xikma danga si ñetti xeeti sëriñ yëpp cheikhu taalim ak ñetti saatam cheikhu tarbiya ak ñetti saatam cheikhu tarqiya ak ñetti saatam cheikhu taalim ci gàttal day nekk koo xam ne am na xam-xam bu tegu ci alquran ak hadis am lamiñ mu leer man koo misaal ak nag maandu boo xam ne lu mu xam wax ko lu mu xamul ba man la ne xaw ma ko waaye diw xam na ko man la ko wax doo añaar di nekk koo xam ne kii amul waxam du am lokk-lokk boo xam ne da nga sikki sàkk ci li muy wax dara nga xam ne lu mu la amal dana la ko leeral ba mu leer la ki nga xam ne mooy cheikhul murabbi ci boppam moom day boole dinaa mu xamee alquran ak hadis ba noppi day xam soppi ko jamono ak soppi ko diggante ci asamaan ni nga xam ne noonu lay amee influence ci kaw suuf nga xam ne loolu secteur yi dul jeex la waxoon naa ci walilaahi junuudu samaawaati wala li kuréel yi suñu borom yi nga xam ne du jeex kuréel yi nga xam ne ci kaw asamaan lii alquran waxee ne wa kaayyin min aayatin fi samaawaati wal ardi yamurruuna alayhaa wa hum anhaa mu'riduun am na biddew yoo xam ne bu rombee da ngay gis doomu aadama yi mel ne dañoo xewal dara te duñ xam lu tax nit ñu yàlla xëy leen si ñu di ko def wala am di xew-xew yoo xam ne wala ay feebar yu feeñ wala am ay jëf ju baax ju feeñ nit ñi daal xiir mel dañ leen a xiir ci dara wala mu xiir leen ci diw sàngam nga xam ne yooyu yëpp ay xew-xew la yoo xam ne yii day aju ci jóge ci asamaan si ci jaww ji ak melaw jamono ji yii aju ci ay nit yii aju ci yeneen i xew-xew Cheikhul Murabbi day xàmmee yooyu yëpp xam fa muy jógee xam la muy lor xam la koy fegu xam na nga xam ne noonu lay mën a fegalee taalibe yi yàqu-yàqu yooyu xew-xew yi ñëw nangam la nangam ko tax a jóg ma nga jógee bépp sàngam da ngeen di def nangam da ngeen di meroo sàngam wala na ngeen di saxe nangam wala da ngeen di jàng ci alquran nangam bi kaamil wala da ngeen def nii wala da ngeen def nii da ko defee nga xam ne moom bépp xew-xew bu xew day xam fa mu jóge ak li ko waral ak jeexitalam ci kaw nit ci doomu aadama yi ci kaw suuf ñëpp mu xam itam bu gisee nit ki xam ban jàngoro xol la am dafa añaan wala dafa bëgg adduna wala dafa rëy mu di ko sant loo xam ne mooy dindi jàngoro jooje Cheikhul Murabbi day xam yooyu yëpp Cheikhul Murabbi itam am na moom itam ñetti chat ndax moom gis ko rek boo ko gisee daf lay yokk daf lay gën a dem jëfam itam daf lay gën a xam moom loo yàlla xam ne moom la àllaaxira di ko xool rek daf lay yëkkati jëme ci yàlla ndax am na jëmm yoo xam ne dañu ne am nadaru ila wajhil aalimi ibadati xool borom xam-xam bu jëfee xam-xamam jaamu yàlla la nee nit dana am jëmm joo xam ne da nga ko xool benn xool rek texe ca texe boo xam ne dootoo texe di ba abadan kon Cheikhul Murabbi ak Cheikhul Murabbi fi ñu tàmbalee tur wi Murabbi mooy kii yare ki nga xam ne mooy dindi ci yow di ko yu bon yëpp ba nga xam ne sa xol dana set ba nga xam ne leer yàlla dana mën a dugg ci yow ba nga jege sa borom ba nekk nitu yàlla Cheikhul Murabbi mooy ki nga xam ne daf lay yéegee kooku nga xam ne boo jaamoon yàlla ba tayyeer ba sonn yokkat na boo koy soobee dal di sawara dal di gën a xem nit yàlla dal di gën a xem nañ jaamu yàlla dal di gën a sawar kooku moom mooy ki nga xam ne moo tax ñu ne
lillahi qawmun ida xalaw bi manzilatin xalal na daawa adat fi jawwi anwaaru tastaaquhum kullu ardin yanziluna biha ka annahum li biqaa'i darbi amtaaru ni mu yare nit ñi lay yare jamono ji noonu lay yare itam tàkki suuf yi mu ne suñu borom parce que am na jaam ñoo xam ne waxtu woo xam ne wàcc nañ ci béréb tabuk suñu borom dafay daal di wàcc suñu borom day daal di tabe sotti ay mayam jaww ji si boppam daal di leer nga xam ne pàcc suuf yi dañ leen di namm li nga xam ne noonu la suuf su mara noonu lay demee taw noonu lay namee gaañoo nga xam ne bërëb buñ fa jógee suuf yi dañuy jooy ndax namm leen nga xam ne ndax dañuy ramm suuf yi di ramm béréb yi di ramm nit ñi nga xam ne béréb bu ñu nekk buñ fa jógee sax ku fa jaar kooku buñ amee ati ak suñu borom dafa lay baax sa bàkkaar kooku mooy seexul bu ràq yi kii nga xam ne sunu borom dafa wax ne nit dana gis baayam taw gis ndeyam taw gis mbokkam taw mu ne ndax bis boobee nit dana fa gis sëriñam taw mu ne laaj bi ne ko foo laaj ngir ñàkk xam يوم ينفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه القرآن dafa aajoo li ñuy wax asbaabu nuzul da ngay xam sababu lu tax mu wàcc li maanaam les circonstances de révélation lu waral mu wàcc ak lan lay tontu wala di ndax alquran da nga gis ñaari aaya yu jege yow si suba fekk seen diggante mat na fukki at bi bii wàccee ak bi bii wàccee yee aaya day ñëw di xamal yonent bi loo xam ne dañ ko koy fexeel wala meroo ay nit yoo xam ne ñu ngi jëf di ko xamal la ñu digle si jëf-jëf yi ñuy aaya day wàcc fekk saaba yi dañoo tukki woon ci xare wala ñu dem fu sori mbir xew xamuñu lan lañ ci war a jëfee yonent bi sallallahu alayhi wasallam jot aaya mu teg ci laaj boobu leen ak mbir moomale te ñoom ñëwaguñu buñ ñëwee mu xamal leen ni xew yi ñuy aaya yahood yi ñooy jéem a collé yonent bi di ko posé question yoo xam ne dañu naan bu dul yonent du ko xam bu dee yonent dana ko xam alxuraan di ko tontu suñu borom di ko tontu ci alxuraan yi ñuy aaya day ñëw ngir digle jaamu yàlla boo xam ne mosuñu ko woon a santaane léegi ñu ko santaane yi ñuy aaya digle woon nañu dara ngir ay circonstances yooyu passé mu di dindi aaya yooyu ndigal loolu di indi leen ndigal loo xam ne dafa d'accord ak di jëfa jubóog jamono ji nga xam ne ci lañ toll yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi dafay xam le ne benn doomu aadama mënu la jëriñ moroomam loolu mooy lan doomu aadama mënu maanaam nit li nga xam ne noonu la ko ndeyam ak baayam ak maamam yooyu mën a jëriñee ci adduna loolu amatul koo xam ne kii daf lay yërëm ndax daf lay jur wala yow da nga koo jur wala da ngeen a bokk wala da ngeen a bokk baay bi mën a na dara déedéet lan moo ko mën a dara yërmande yàlla am na ñu ko jox moo ko sëriñ bi li ñu koy seen wax bu ram wala aji ram kenn du ko seen du daw bu ñu waxee ne bu ñu see nett mbiri bis pénc ba ni mu tiisee yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na aji gëm dëgg moom it julli ñaari rakka boo gën a diis moom taxawaay bis pénc bi ñu xam ne ñu juróom fukki junni at la ñuy taxaw ñu ñaar di jant bi ba muy waade laal bopp nit ñi ñuy xuus ci seen i ñàq li ñuy làq seen i ñàq ku ci nekk seen bët dox ko sa gémmiñ gi wow ba nga xam ne salam bi day kole ci sa biir gémmiñ gi dootoo mën a wax kenn dootoo am ker boo ker loolu lu ñetti kër yi ñu daan wax rek wax nañ ko ba tàyyi bis boobu tiis boobu yëpp li muy tiis yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na min dëgg maanaam ka nga xam ne ci darajey ndawam àgg na fa julli ñaari rakkaa ko gën a sonal moo ko gën a tiis taxawaay boobu xanaa kon xam ngeen ne suñu borom tabaraka wa taala dafa baax lu leer doomu aadama yi nga xam ne nag bi ñu xam asbaabu nuzul yi te jàpp ci alquran wala hadis ñooy faral di wax ay njaaxum ñooy jaxase loo xam ne boole loo xam ne bokkul aaya ji daf ñuy xamal ne rek ñi nga xam ne da nga yërëm sa doom ba nit dara dal ko nga fexe ba dindi ko nga xam ne bu jaaxlee day daw jëm si ci yow amul bis booba ndax dëkk bi ngeen dëkkoon ci adduna day xalaat ne amee nga ko xaq yoo xam ne boo ko gisee mu fayu la ko nga di ko nëbbu loolu lañ ci jublu waaye nag du way texe ñi nga xam ne julli ñaar rakka gën a tiis fi ñoom taxawaay boobee ak ñi nga xam ne ñoom la suñu borom jàtlee ramu moom kenn ku xam dara ci lislaam doo ko werante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yadxulu fi shafaa'ati rajulin min ummati mislu rabi'ata mu def wax ni tay dégg kon ramu moom lu ci lekk am na koo xam ne kii dafa nekkoon lu wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf kenn du ko sànga dégg ngeen sëñ ci baa wax ba tay goreel tay xanaa moom fala mbaa yam goreel fala mbaa yam toppatuma la dara yaa moom sa bopp boole la bàyyi la ak ku ànd ak yow ak ñeneen ñi demee ni moom loolu buñ ko bëggee wax
bu nu seetee sax waxuma sax sëñ Tuubaa jëndee naa ko waaye ci gaañu jiitu woon rek ci li ñu bindoon ñoom Cheikh Abdoul Wahab Sahrawi mi ne suñu borom xamal na ko moo leen ku ko topp sa turu ndey ak sa turu baay ak sa place ca àjjana Sahl ibn Abdullahi mi ne keroog yow ma alastu bi suñu borom di wax alastu bi rabbikum nga xam ne suñu borom bu bindagul jëm yi ruu yi rek la bindagul xam ne naa ruu yi ne woon ci sama kanam yi ci sama gannaaw yi ne woon ci sama ndeyjoor yi ne ci sama càmmoñ bir keroog laa tànn samay taalibe di leen tarbiyee di leen yar di leen aar ba ñu nekk ci seen baay di leen yar ba ñu nekk seen biir ne bu ñu ñëw ci àdduna du ba yomal xiyam loolu kay lu leer la bu ñu dee wax yow yëful moom minaa fi ummi wa abihi pour seen sañoo da ngay daw dañoo wane ne yërmande ji nga yore moom nit ba mën koo daal di ci sa kàttanu bopp mën koo daal di xettali ba mu la séenee xeer day yaakaar xettali ci yow bu keroogee day dañ bu keroogee keroog ka lay mën a jëriñ mooy ki la mën a jëriñ ci yàlla rek ki jege yàlla am ngërëmal yàlla kooku moo lay jëriñ waaye loolu dàqoon ci mu def dara yow may toog moom minaa fi ummi wa abihi te al mar'u minaa fi ban mar'u la am na ñoo xam ne bu ñu séenee ñi ñëpp kuñ ci seen daw waaye du ñëpp yow may tëral mar'u la waxuñ ne doomu aadama yëpp kon keroog bu keroogee da ngay mel na ku ne bu keroogee da nga gis ku def nangam waaw xanaa du ñëpp. waaw fii tam mu ne yéen lay ñaanal ko fa ak wér gu yaram mu ne gannaaw boobu dafay laaj mu ne dafa gis ci risaala li nga xam ne risaalu jannati maqsuura bi ma la azwaajina mu ne tam moom fii ci Sénégal ñu gis jigéen di am jëkkër mu faatu mu amaat yeneen ñu ngi laaj ndax jëkkër kii lañ koy taa wala ci jëkkër ju njëkk ja loolu daal lay laaj. jëkkër ji nga ci xam ne tàggoo naa ak yow tàggoo ngeen koo ci xam ne moom la seel ba kenn si ñoom dee bu ñu bokkee texe kookale ndax mooy doon soxnaam ki nga xam ne moom tàggoo naa ak moom bu fekkente ne nag kooku dafa dee rek leen tàggale bu ngeen bokkee texe yéen ñëpp ngeen texe ngeen bokk ànd àjjana am na ay jigéen yu fa nekk amul ay góor waaye am nañ malaaka yi dañuy dem àjjana dañoo bëgg àjjana su dañu fay dem te ñoom ñëpp ay dem àjjana kon buñu nee suñu borom sàkk na ay jigéen pour àjjana te sàkkul ay góor àjjana sàkk na malaaka yi te dañuy dem àjjana ñoom it waaye àjjana dafa yaatu boo xam ne suñu borom safara la giñ ne dana ko feesal waaye àjjana moom giñul ne dana ko feesal kon àjjana te àjjana juróom-ñett budd la safara di juróom-ñaar rek àjjana dana yaatu boo xam ne bu safara kon bu fees mu dara mënu koo fees àjjana moom dara mënu koo fees safara mën a fees waaye àjjana moom dara mënu koo fees jigéen ci nag moom bu fekkee dina am leen ngërëmal kooku gaañu ñu bokk texe bu la ma xiyaane kooku lay doon soxnaam te àjjana bu fekkee nag tàggoo nañu ci ñàkk a mën a ànd mu am keneen tenn dee ci diñu bokkee texe kooku lay am bu jigéen ci texe nag te kee texewul ñu boole ko ka texe mu nekk soxna. kii tam mu ne sëriñ bi gannaaw ko mu la nuyoo ziyaare ko tamit mu ne dafay laaj ndax nit dana dugg àjjana te du gis jëmm yàlla ja loolu moo laaj bi njëkk mu ne beneen laaj mi ngi laaj mooy suñu xarat xarala yi maak réew la defoon ndax fas naa gis yonent bi wala mos koo gis mu ne mi ngi laaj ci faxal Sëriñ Tuubaa ñaata seex la seexal ak kan la njëkk a seexal loolu dama ci tontu bu njëkk bi la noonu mooy ndax nit mën naa dugg àjjana te du gis jëmm yàlla nit ki dana gis yàlla day dugg àjjana ba waaye képp ku dugg àjjana moom dana gis suñu borom tabaaraka wa taala suñu borom dana leen jox rendez-vous alors kes bi la am na te tund mu xool ko mu neex ko beneen njëkk a feeñu bu dee feeñu bu njëkk bi ko ne rek a koy xam ñi ci def di ko xam dañuy muslu ci moom ndax da benn seytaane la lu tax boobu dafa feeñu dafa feeñu pour ñëpp aji texe aji ñàkk a texe kooku boobu dikkee yow la xëy am leen lool bu ko defee nag ñi nga xam ne lépp ñu aay fi ñu ko xam ñooy ñëw muslu ci moom bu dellu siwaatee nag aay bi lay feeñu mooy ca àjjana daf leen dikk meloo xam ne buñ ko gisee rek daal di koy xam bu keroogee day fekk xam ngeen ne doomu aadama bind bii ñu ko bindee yaram li nga xam ne ci ban la jógee mënul la gis yàlla kon bët yi mënul gis yàlla waaye mu am na leer boo xam ne gannaaw ci melaw la la jógee moom bu keroogee yawmal xiyaam nga xam ne fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaraka al-yawma hadiidun nit day mel ne ni malaayika yi mel daf koy mel ba ëpp ko daraja bu duggee àjjana nag da ëpp daraja ni malaayika yi meloon ba xam ngeen ne malaayika ruu bu kese la xam ngeen ne ruu moom amul kumpa day gis lu nekk mën na teewal lool bërëb yu bari
mën na nekk ndoo fii ca fa gën a sori ci penku gën a nekk ca fa gën a sori ci soowu mën na nekk ndoo ca kaw nekk ci suuf mën na nekk ndoo fu nekk mën na toll nu ko neex mën na mel nu ko neex moom roo bu keroogee nag doomu aadama bi wax nañ ne bu demee àjjana nit ki mën na am téeméeri junni soxna te téeméeri junni soxna ñëpp mën na nekk ndaw moom ci benn xefinu bët ñoom téeméeri junni yooyu yëpp ci benn temps ndax ruu moom la woon noonu bu keroogee nag ruu suñu borom daf koy fay nu mën a gis suñu borom tabaraka wa taala ndax xam ngeen ne gis suñu borom moom lu doy doy waar la ndax bu fekkoonte ne gis nga ku ko gis dañoo woon la aw meloon mboolem li gën a diis ak li gën a neex ci adduna ci mboolem kër bu nekk la gën a neex ci moom bët la gën a rafet mu di ko xool ndox ak gémmiñ la gën a neex mu di ko lekkandoo ak yaram nopp la gën a neex ci musique booy mu di ko déggaloo ak la gën a neex lépp boole ko mu rëy xumbaay boo xam ne moo gën a xumb gënu gi yëpp fukki junni yoon loolu lépp ñu ful ko ba muy téeméeri junni yoon ñu fulaat ko ba muy téeméeri junni yoon fulaat ko yeneen téeméeri junni yoon mu dara ci sa kaw nit ki du ko àttan bu ko rajo nag bànneex yooyu yëpp suñu borom daf koy àttan loolu nit ki mu jàndoog suñu borom tabaraka wa taala waaye day fekk mu jógee àjjana ndax àjjana ci boppam daf koy tëbb ay kattan di gën a doon ruwa di ko gën a fooral ba may ko kattan boo xam ne suñu borom dana ko mën a feewi ba ñeerant bi sallallahu alayhi wa sallam da ngeen ko gis ci keroogee ni ngi séeré weer bi ci asamaan si tabaraka wa taala mooy ba ci topp laajaat na tamit mu ne ndax way sul xarani yi waaw mas naa gis maanaam yonente bi ak man réew la tëkkoon way sul xarani yi yaram la dëkkoon mosu la gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yaayam moo nekkoon ku mag mu di ko toppatoo ba jiitu la ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ruuxam xam na suñu borom tabaraka wa taala xam na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi ci wax nit xam na ko ndax suñu borom yonentam bi daa wax naan indi la aj bi naxasat rahmaani min jaanibil yaman yërgade suñu borom moom may xeeñ ci féeteeg yaman te boobu Uwaysul Qarni fa nekk Uwaysul Qarni yi yonent bi daf daan wax ne ku ko si gis ci yéen na sàkku ci moom ñaan na ko ñaan mu jéggalul ko yàlla ndax lu mu ñaan suñu borom dana ko def Seydina Omar ak Seydina Ali ñoo ko gis bañ ko gisee dañ ko tàllal seen loxo ne ko ñaanal lu mu njëggal mu ne leen ku jóge ci Muhammad ibn Abdullahi di ñaan loo kenn ñu ne ko yonent bi moo waxoon ne ku nekk si na ñaan loo ndax loo ñaan suñu borom dana ko def mu ne Muhammad ibn Abdullahi yéen de gis leen ci moom lu dul takk ndoor ba ñu ne ko ba Sidina Abubakar sax mu ne ba Sidina Abubakar sax ñu ne ko yow nag ndax gisoon nga gis nga al-haqiqatu Muhammad yi dëgg gis nga ko yow mu ne suñu borom war naa ko ñaar mu won ma ko mu di mel ñol kiiraay di ba des juróom-ñaar bi junni kiiraay loolu nekk naa ko lu ëpp fukki yoon benn boo si jege woon nit kaaw di seeyee buñ ko sànnee ci fourneau bu bëri noonu laay seeyee fii te juróom-ñaar junni kiiraay yi dox sama diggante ak al-haqiqatu Muhammad yi kon al-haqiqatu Muhammad yi mënuma koo gis keneen mënu koo gis ne ko am ko si def moo ko mënu la gis yow sëñ Tuubaa rek ne arrêté ni sirra rasulillah wa qala la ilaha illa xam nit ñi waaw kii nga mu ne dafa gis taw maanaam sunu borom dafa wax ne amul benn buur bu yàlla moo nekk ci pays arabe mu nekk ci pays islamique seetlu na ne maanaam buur yi rek la ñuy des ñaari chef de l'état mu ne nag loolu maanaam sax daal buur yi lañu dañuy des ñaari chef de l'état maanaam loolu daal la waaw lu mu bëgg a wax maanaam dafa bëgg a wax ne maanaam dafa wax ne maanaam amul benn buur bu dul yàlla maanaam waaw islam wax na waaw te bu ñu xoolee ci pays arabe yi waaw daanaka ña fa nekk lépp ay roi yi fa nekk lépp ñoom la ñu nekk ñoo nekk président lan moo tax li tax ñu nekk président wala maanaam ñoom ñu des gars yi ay roi la ñu di wooye waaw waaw da leen dégg nay foofu maanaam daal la nga bëgg a wax ne gannaaw nguur yàlla rek fa jagoo yàlla doo ngay buur ku ne jullit laa war na woon a nangoo suñu buur ne buur la waaw yàlla doo ngay buur loolu bu seetee ca nguur la mu tekki yàlla doo nga ko doon nguur nag ci aada yi ñu di fu réew alxuraan bu ñu ko jàngee daan gis xaalat ndel muluk idaa daxaluu qaryatan afsaduuhaa wa ja'aluu a'izzata ahlihaa adillatan nga xam ne suñu borom sax ko dina ko loolu majaat la li ñuy wax majaat mooy lan mooy loo xam ne du dëgg lii waaye nii lañ ko tuddee ngir mën koo sàkkal bu tur rek mooy majaat li ne suñu borom alxuraan daf koy saxalal loxo yëpp lekk ko kay diir ak naa ku lebal suñu borom fay la yàlla ñàkkul bay la yooyu yëpp majaat la wax ne la alxuraan dafa ñëw ci lan ñuy doomu aadama dañu ne melo yi alxabtu ak battu ak aadamiyu ak ruux ak ilmu ak maarifa ak nuur yooyu yëpp bu ci nekk alxuraan daf caa bàyyi na xel ci aadama yi ne ki muy waxal doomu aadama la tax muy wax xam ngeen ne suñu borom kenn mënul ne arab la
waaye ku ñu waxal doomu aadama la te mu bokk ci xeetu arab muy wax ak ñoom ni arab di waxee rek nga xam ne ni ay arab yi waxee lay waxee bu nga xam ne ku xamul moo tax ñu ñuy sikk sàkk naan alquran Muhammad dafa wax wala déet ndax li muy wax arab ndax suñu borom dafa wax misaal bataay yi ne mu ngi mel ne tey yow muy woo xam ni ñëw bi nga toll naan kaay boo ko waxee xam ni ko dégg nga la ko wala quoi noonu nga wàcc see ba ak si toll ci ñoom ngir mën koo woo ngir mën a wax ak moom suñu borom noonu la wàcc see ci yërmandeem bay wax waxi arab ngir wax ak nit ñi mooy aadama yi dafa xam ne mu ngi adressé ci ay doomu aadama loolu mooy aadama yi nit nga xam ne kon alquran mu ngi waxe ni arab yi waxe exactement nga xam ne li mu wuuteeg ñoom moo di rafetaayu wax ji ak message bi nga xam ne moom lay véhiculer boo xam ne xelu doomu aadama ki si mënu koo xam ak yi muy nettali mu di ay xam-xam yu xóot nga xam ne ki la gën a xam-xam mën na cee génne lu jeex ba àddina bi taal ne Fatiha kitaab rek mën naa cee chara lu diis ñeent fukki gëléem nga xam ne Abdullah ibn Abbas dafa ne woon Allahu alladi xalaqa sab'a samaawaati min ardin mithluhunna yatanazzalu al-amru baynahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadiir wa anna Allaha bi kulli shay'in ilman bu ma firi woon aaya jooju rek ñu dagg sama baat bi ah lu mu jeex ci ay alquran yoo xam ne ci xam-xam rek la ko ci génne loolu dafa fekk ne zahir bi ci boppam dafa wax ne arab yi wax rek gën leen arab wax rek ba noppi ëmb rek loo xam ne ni wax arab ñu ko ëmb waaye ni doomu aadama yi waxee rek la wax ak ñoom bu fekkoon ne Muhammad tubaab la woon tubaab la alquran di wàcc kooku mooy aadama yi li nga xam ne itam mooy nubuwa daf cee bàyyi xel nubuwa moo di yonent nga xam ne ki muy waxal nit la ku ñu solo ku ñu xamal ay secret muy wax ak moom wax yoo xam ne lu mel ne noonu nga xam ne doomu aadama yi xamuñu mu tekki ay laam miim ak lu mel ne xaamim ak ayin si xaaf ak baat yi nga xam ne ku amul nubuwa moom la ko xam nga xam ne kon bàyyi na ci nekk xel te ki muy waxal nabi la muy wax ak moom loo xam ne yoon ñeneen ci des nekku si risaala muy wax ak moom nga xam ne ki mu wax ku mu yónni la di ko nettali ñu daawul yónni bu njëkk na muy def ak ñañ ko yónni ak xew-xew yi li ñu leen daal wallaay du laaj ma rek maanaam ndax jaadu nga doon yaay leeral tuuti ci lu mel ni jaxasoo gi ci diggante jullit ak yeneen diine yi nga xam ne fii ñëw ndax jaadu na ci jullit yi di teetali bu mel ne par exemple de ak li ñuy wax naan dialogue entre musulman ak chrétien nga xam ne dañuy wax ne sax ci France jullit bañ koy def jullit moo jàng biiru ak chrétien jàng alxuraan ndax loolu nga xam ne sax dañuy koy waaw dañuy wax ne maanaam jullit moo jàng biiru waaw ci jàng chrétien jàng alxuraan ndax yu mel noonu jaar jullit yi mën cee jaxasoo ak net li wax ñu toll ni ci ak leeral tuuti léegi lislaam dafa wàcc ba mat sëkk lépp luñ ci war a digle nañ ko luñ ci war a tere ko luñ ci war a leeral nañ ko donc yaa ngi alquran ne al-yawma akmaltu lakum diinakum wala ne xeeti mbaqala moo xam ne mësagul a am xewagul muy alquran indi ko ndax li mu indi moo di esprit alquran la muy bëgg la muy bari ba nga xam ne boo ko xamee rek lépp lu xewal ba basaari taxaw dafa xam ne mooy àtte bi l'islam gis nañ ne am na ay position lu mel ne aaya ji nga xam ne dafa ne laa yanhaakum Allaahu ani llaziina lam yuqaatilukum fi diin wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruuhum wa tuqsituu ilayhim wa Allaahu yuhibbul muqsitiina am na lu ko waral loolu borom misaal di wax ne jullit bu xamul baayam bi di yéefar fekk ragalul mu sànq maanaam kenn tan yi lekk ko xaj yeeg yooyu nga xam ne bu ko suul kenn du ko suul boobu rek la koy sañ a suul waaye du loolu